La ilaha illallah, la
nee na tàccul seetaane de nee na moom ñu ngi doon tàcc diwaan lañ doon dem Maodo Abdou Babacar Ibrahim Abdoulahi Omar Sëñ Touba Sëñ Fallou tàcc nee na xam nga Alaaji Ndiaye bu ne saat baaraam Cheikh Ay Serigne ci digg nit ñi ne ko yow sa pays yu jëmaloon ne saat baaraam bi ku fa toogoon keroog te si ko gis nga pays yu jëmaloon boo dikkee malakut ku ko buxul sa pays yàquwut waxu seebar de gëm nga li wax dana gis malakut ba léegi nag moom bu fi bàyyee ko mag soxla réew boo si jotee du la jig moo tax tent gi mag moo am sens fu mu ne mooy bëgg Macky Sall mu tabaxal la yóbbu la Makka may la oto ngay lekk ceeb mag moo am ful la waaye doo ko wane ne réew mi la soxla nee na kii mag la lan lay soxlaate yéen lay soxla ngeen barke Seydina Ousmane sëñ Fallou Ndiaye sëñ Aliou Ndiaye sëñ Amadou ba yëpp ngeen di ay ndaw yéen lañ bëgg a samp ñu yàgg fi yéen lool nag incha allahu nee na ñun samp nañ ba pare nee na ñoom ñaar ñii yàgg nañoo taxaw fii de boobu fii mbedd la ñoo xam li ngay wax xatti na tey nee na séddu nañ kaamil fii ba tey mu dal Baqara mu dal Mariam ñu xañ mu agsi ate amrullahi moom mu àgg rahmaan alamal Quran ñu xañ ba pare noppalu julli tisbaar ba 3h30 mu mottali te ëllëg si mu dal Mariam mu dal Baqara صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس بسم الله الرحمن الرحيم الذي يبدأ من ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ngeen wax ne Cheikh Mamadou Mansour la fi yàgg tuuti ay wa tàcc leen. nee na ngeen tàcc. dama bëgg yéen ñëpp ngeen yëngu. Allah. وجب شكر علينا مدعاني بعيدا أيوة Yeah.
I'm